yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yàlla may na ko subhanallah wax ko tamit mu gis tamit mooy ay mbugal yoo xamante ne ci biir safara la nekk. yàlla nañ ci yàlla musal mbokk yi. safara wallahi dafa metti. yàlla nañu yàlla musal ci safara ñun ñëpp. yàlla nañu yàlla yërëm dugal ñu aljanna allahumma amin. yàlla nañu yàlla yërëm gindi ñu dugal ñu aljanna. mbokk yi ñaata ci ay góor ak jigéen, waaye suñu mbokk yu jigéen yi dafa nekk ci ay xew, ngénte, mariage, dëj, waxtu bi di romb, ñi am fulla ñoom ngay gis ñu jóg dem jàpp julli ji allahu akbar. waaye ñi ci des subhanallah des fois ba ci dëj nga waroon cee tirer leçon. mbokk yi nga gis ay jigéen yoo xamante ni mënuñoo julli ndax dañoo def ay émail. te xam nga ni émail boo ko defee sa julli am na problème, ndax sa jàpp am na problème, mooy émail baaxul. wala ay vernis, loolu daganul ci jullit boo xamante ni dafay julli di ko def. wala des fois yokk seen karaw, ndeysaan yokk seen karaw, loolu tamit nañ ci bàyyi xel, ndax bàkkaar la boo xamante ni boo dajeeg yàlla mbugal bi yàlla nañ ci yàlla musal. ñu ci bari des fois tamit ci la ñuy suturloog yu mel noonu, ndax dañ ciy liggéey. di leen ñaanal yàlla na yàlla may leen lu gën loolu, yàlla na yàlla may leen lu gën loolu. nañu góorgóorlu, bu ñu góorgóorlu rek yàlla may ñu taxawuñu. yàlla na yàlla yërëm ñu, musal ñu ci mbugal safara. safara dafa metti mbokk yi. dee ngi suñu kanam, bàmmeel bés penc day metti.